Merci de remettre ces clés symboliquement, les motos. Mom dafa nek yag Indonésie nek domou sénégalais yalla def mu ñibi ci ci dëkkam di xol lan la wara mëna jappelé jeunesse dëkkam ak lan la wara apporter wa dëkkam mu ñëw créer ben société bu tuddu Ndiaye Transport Ndiaye Transport day jënd moto bu bess jox la contrat contrat bi nak da ngay am garant da ngay am garant andi sa casier judiciaire andi sa sa certificat de résidence ñu def contrat bi suñu defé contrat bi ñu jox lako buñ la joxé contrat bi nga commencer di liggéey di verser wa dañ lay dañ manam day am enquête bo xamanteni dina am moy dañ lay laaj yow da nga fo dëkk nga wax ties wa nga fi nga dëkk expliquer ñu laaj la am nga jabar nga ni si amna jabar ñaata dom nga ni amna tant de dom nga ñu bind lool yépp légui suñ ko buñ ko bindé ba paré légui da ngay andi yow sa garant soit sa papa wala sa waakër wala ko la jégué bu ñëwé mom mu doon garant bi ñu jël ko lajale la sa casier judiciaire ak sa certificat de résidence nga andi ko soko andé nga ñëw tek bu ko défé ñu jox la ñu défal la contrat versement yi da ngay liggéey du lundi au samedi samedi nga ñëw def sa versement 18000 ci ci du lundi au samedi ci semaine bi dimanche bi yow ya ko mom lepp ñun ñokoy def ñun ñolay jox assurance ñolay jox carte grise ñolay jox duty lepp pour c'est pour un an bon légui buñ la ko joxé aussi bon maintenance bi yow yaay def sa maintenance yow yaay def sa maintenance waaw lolu nonu la programme Ndiaye Transport di doxé waye tay mu andi benen réforme ci moto Jakarta yi muy lu gëna yomb té gëna wor té gëna bax ndax tay ji moto électrique bi gis nga ko biñ ko démarrer légui commencé diko essayer amu déggo bruit bi déggo dara té tay bo sété tay li courant lay jël dañ koy brancher 3 heures de temps so brancher 3 heures de temps man nga ci daw 70 km té moto bi da ngay dugg ci ndox daw génn té du fay du am ben problème mais branchement bi mom mom mo koy def mo koy def légui branchement bi comme par exemple légui branchement bi xam nga tay buñ la joxé moto yow da ngay assurer yaay jëndal sa bop essence chaque jour yow yaay dem jëndal sa bop essence mais bi buñ la ko joxé kilowatt courant bi ak charge de waaw waaw kilowatt bi kilowatt ki bi courant bi ya koy charger sa bop ya koy charger sa bop waaw fofu la différence bi nek ndax 3 heures de temps yi mo ngi lay dik 600 francs que journée bi ya nga dan jënd essence 2500 ou 3000 francs différence fofu la différence bi nek waaw boko charger mën nga ci daw journée bi bok parce 70 km la 70 km la tay par exemple su fekkente ne xam nga comme tay moto Jakarta yi ni ñuy liggéey dañoo am arrêt ku nekk da nga am sa arrêt da ngay garer sa arrêt bu client ñëwé nga départ yobbu ko ñëwaat sa arrêt garer xam nga mais nekkul ni da ngay continuer rek talal daldi dem quoi mécanicien est ce que am nañ xam ci moto yu bess bon parce que tay ji avec Ndiaye Transport tay ji fexé na ba lijeenti pour que ñu andi usine bi tay mu ñew fi tay bu ñewé ay doomu Sénégal lañuy jël duggal leen fofu ñu def ay formation pour mëna maîtriser moto bi pour mën ko def waaw dañuy di ñaax rek autorité yi ndax it wax dëgg yàlla ñoom ñu ngi ci waaye di leen gën a ñaax ngir que it ñu gën a taxaw ci tali bi ak ci dëkk bi gën a jàppale askan bi parce que vraiment nit ñi bëgg nañu liggéey ak bo xolé tay ji li Ndiaye Transport andi tek ko teural ko tay ci bir ties mu bëgg ko wërale nak Sénégal yépp région bu nek ñu dem def fa lancement bu melni def fa liggéey bu melni lolu nekul liggéey bo xamanteni liggéey bu ndaw la sante bu baax initiative bi nga xamanteni ben jeune ties un jeune tiesois moko am mom moy liggéey
ubi indivi ay liguey manam créer un emploi pour la jeunesse d'abord de Thiès bi mu deuk et ensuite pour tout le Sénégal muy taxaway bu rafet di taxaway bo xamné mom moy li président de la République Macky Sall ñaax sénégalais développement Sénégal kenn duko def kenen ku dul parler sénégalais et le secteur privé mom moy li nga xamantene mom moy wara jappalé Sénégal pour ñu égg fa ñu wara dem li nga xamantene moy initiative bi ñetti tank gis nañ ko ci mom bi ci ñëk day défarat alam gi ndax gis nañ né jamono ji ñu nek réchauffement climatique manam soppi alam bi dem na ba nga xamantene geej gaangi jël dëkk yi ndox mi mi ngi ko ñak kon kuy ar alam gi lu am solo la té moto yi nga xamné moto électrique la bok na ci li nga xamné day ar alam di ñaarel bi mom moy emploi yi muy créer emploi yoy nga xamné né comme niko président la république waxé ñaax na askan wi ñu entreprendre pour que xalé yi mëna am liggéey li lu am solo la té di len ñaanal sen li ngeen neuseur dem ba nga xamantene usine bi nga xamantene mom ngeen bëgg ñuñ mën ko def fi muy benen création d'emploi momé tamit formation ak li ñuy wax transfert de technologie loolu am solo la ñu ngi leen di sant yeen ñepp di ñaaxaat ki nga xamantene mom mo yor bir mi pour que li muy def ni diko ko ñaanal pour mo indil ko ci ndam di ñaax nak xalé yi mbir mi da ngeen koy yaatal fi ngeen bokk ñepp ñi nga xamantene ñi ngi nekk di liggéey ci mbir mi ngeen wolen ngeen waxtaan ak ñom te kuy jënd tam yeen ñi nga xamantene yeen yena yor ay association yeen yeneen wara garantie ndax te ku jog rek ñew jël te fekk amu lo xamne fofu nga ko botu lolou day indi ay jafé jafé yeen ñi nga xamantene yeen xam ñan ñoo nekk ci moto yi yeen xam ñu jup ak ñu jugul yeen yena wara wan yoon ku waji parce que so len ko woné yoon day ñëmé waye su féké wonu len ko yoon ba mu réer su délo ginaaw keneen ku bëggoon ñëwit dina daw kon yeen ñi nga xamantene yeneen moto yi muy Modou Ndiaye ak Vieux Samb and len nek ben jappalé ki nga xamantene moy ñëw muy sen morom di jeune comme yeen am ay lu ñuy wax idée yu baax pour demel jëmele dëkk bi ci kanam ngeen jappalé ko ñu ngi leen di sant di leen gërëm wassalam excellence nous en